Sadio Mané ngi nii sa mbokk la de. sa mbokk la bul fàtte li nga waxoon. yaa ko waxoon de. waaw. sa mbokk la ndeysaan. mbokk feeñ na. Sadio Mané ko Pawlish. Pawlish. sa mbokk ngi. ñaari mbokk yi ñoo taxaw. ñaari mbokk yi ñoo taxaw. sa mbokk waaw. waxoon nga ko fi de. sama mbokk la. waaw ndeysaan. ban génn. Sadio génn fi lay toog. Sadio kon xam naa.
wallaay dëgg la moom la defee lépp de tey dana daw rek maa yaakaar ne parce que yaa bi sama waa ji maşallah sama xel daa nekk si yow waaw bokkam day mariage sa sa fi jëm sa fi jëm ma waaw Babo boo wàññi nii seen siis bi Wally mu yàq machine day fekk comme jàng mu def safara e Wally e Wally kaay jëm kaay waay e Wally machine yàqu de barke alxuraan yàqu yow Wally moo neexal match bi ngeen moo koy yàq Wally moo neexal match bi yirim dégg nga lu mu wax nee na Wally moo yàq match bi tabarkalla masha Allah mariage kop la ba amé tour formalité pas de formalité xam nga li waaye ci mi ma affaire Belgique sa tabarkalla tay na kon da ngeen football contre Wally. waaw man ay jour lañ man génn naa ci ay way. man def loolu de fii sama yoon déedéet. Wally man lii laa xam. Wally sa xarit la man lii laa xam. Wally sa xarit la waaye toog ba du liggéey sa maam laa la ko neex laa la ko may def lu ma neex ba am sama biir léegi maa ngi woon am jeexal naa tàkk ñëwaat naa sama yoon. jeexal tàkk mais Pawlish yow waroo football contre. ñëwaat naa sama yoon waroo def loolu quoi. man ñëwaat naa sama yoon. Wally sa xarit la. ñëwaat naa sama yoon ne am na yoon am na xaalis ma delluwaat sama yoon. ndax na nit ñi. mais Aliou waaw Pawlish warul football contre yéen quoi. def na lu ñaaw non kii kay dafa doy waar. fu mu doon tey lu mu gàtt gàtt na daal seck. waaw. yaa ngi Mashallah yalla yalla bu dess fat parce que yaa fi sama xarit sama ko xamna ci yow jërëjëf dal ba ñu nonu do ko day ba ci yaa fi dal yalla yalla bu dess fat la ko rek